ban wàccuwaay la diine am ci constitution réew mi këra leen benn amu ci benn diine Sénégal dañ ko la fañal réew mi nag moo bindoo rëy am doole ci wàllu diine ndax li fi nekk ci ay nit ci habitant dañoo àgg ci bu doon téeméer la ñaar nga ciy génn yoo xam ne amuñu diine ay 98% jëm noonu loolu nag day waral boo fi indee loi boo xam ne itam da leen a tënk ci wàllu diine itam loi bi du am effet te loolu ñuy tuddee démocratie li muy tekki mooy askan wuy gouverner boppam mooy peuple buy gouverner boppam ci lan la koy gouverner nag nit kuy gouverner sa bopp moom xel da dul nangoo nga gouverner ko ci lu dul say bëgg-bëgg say gëm-gëm say gisin Sénégal nag démocratie amu fi ndax li leen di gouverner du seeni bëgg-bëgg du seeni gëm-gëm du seeni gisin république itam buñ ko tuddee mooy lu ñu bokk res mooy mbirum publica mbooloo mi mooy lu ñu bokk man ma koy waxe ci wolof mbokkeef ak mbokkeef lu ñu bokk nag duñ ci gis benn yoon laïcité bokk ci laïcité bokkul ci liñ bokk ndax laïcité ab notion la boo xam ne ña ngi ko importé ca déggin wa tubaab déggee woon aw doxaliinu réewam parce que tubaab yi njëkk révolution française dañ fa nekkoon église bi am fa doole dégg nga moom itam église bi di def yoo xam ne nag ni ki diine dafa diine yi dëgg ja toujours même Sénégal gi diine lu l'islam doon dëgg-dëgg am na ñoo xam ne mën nañ koy pratiquer noo xam ne dëpp ut ak li yoon église bi nag daan def loolu dégg nga di dagg nit ñi ay galak di kompaloog ñi nekk buur yi fi nekkoon di leen teg yoo xam ne nag aw nit mer def li ñuy wax sawra nit ñooñu nag ñoo indi tey ci seen gisin yooyu ñoo indi ne léegi dañuy séparer ci ay tentatives yu bëri yu ñu bëggoon def pour yéwénal dunduk mbooloo mi jéem a teg mbir yi ci yoon tentatives yooyu nag yëpp dañoo échoué woon moo waraloon ñu egg na nag ne kon diine mooy suñu problème kon faaw ñu séparer diggante doxaliinu gouvernement beeg yu mel noonu ñu dindi ci diine ba mu set dindin woowu nag ba mu amee moo indi tey république française di république laïque te laïcité boobu bi ñu koy def ay gawar day am ay jàmbaar yoo xam ne ca seenu déggin ñoo doon seeni jàmbaar ñoom di seeni kilifa ñoo ci doon dox ku mel ni Jules Ferry bokk na ci Jules Ferry dafa wax lu am solo ci wàll gii tey lu bonet ndax dane mon but est d'organiser l'humanité sans Dieu li ma tax a jug mooy nos nite gi nos nit ñi ak mbir yi ak dund gi waaye nag dama ciy rocc yàlla yoonu yàlla du ci ne te loolu nag buñ ko waxee mooy séparation entre l'église et l'État loolu ñu doon doxal France nag bi nu France colonisé loolee loi yooyu moo continuer loi yooyu moo indi tey ñu indi république laïque fii ci Sénégal ñun xamuñu luy république xamuñu luy laïcité xamuñu dara laïcité boobu nag dafa am ay effets yu bon ci réew mi kon buñ nee ban wàccuwaay la diine l'islam am ci Sénégal waxuma la diine l'islam waaye diine yëpp sax neel dara amul benn wàccuwaay ndax la ca jiitu mooy laïcité jumtukaay la buy lafañal lépp luy diine ci ab république ci li ñuy tuddee république ci ñoom tubaab ya loolu nag bu ñu ko pratiquer Sénégal moo waral ngay gis li ñuy tuddee ngóor jigéen ñu ko fiy tudd naan mën nañ ko fee voté walla déet mooy waral li ñuy tuddee tey maanaam cagatu ñu mën ko wutalu këyit te su nit defee ak njaaloom ba yëg ne yàlla bind na ci alxuraan bi ne assaani wassaaniya fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin
maanaam ki njaaloo ku jigéen keeg ku góor ki dóor leen téeméeri yar di ndigga di santaane bi yàlla te yàlla kat moo ne woon wa man lam yaxkum bi ma ansalallah fa ulaayka humul kaafiruun wa man lam yaxkum bi ma ansalallah fa ulaayka humul faasiquun wa man lam yaxkum bi ma ansalallah fa ulaayka humus saalimuun loolu ma nga ca dégg nga xaala rajulaani mina llaziina yaxaafuuna ca ihib ba boo demee ci digg ba loolu danga ko fa fekk yooyu nag boo ko xoolee jëfewuñ ci dara ku jëfewut li yàlla digal léegi nag laïcité da lay digal nga bañ a jëfe li yàlla digal ba noppi da la ca forcé ndax soo demee gédé bu sa gëlee tey am na ñu fa yëg ne dañoo njaaloo bakkaar ba topp leen ñu bëgg caa set ci seen gëm-gëmu bopp dem ne nañ leen dóor loola ba ko ñenn ci ñi ñuy tuddee ay droits de l'homme yëgee ku ci mel ne Gassama ak ku ci mel ne tey ay Madiambal Diagne ak gaa yooyu dañ ko dénoncé daan ne réew mi kat su fekkee laïcité moo fi dox ñee doon duma war nañ leen a jàpp duma leen loolu da nga ciy déggee kon ne baatub laïcité boobu kon teeti naa maanaam jaamu yàlla ci ay jullit ñëwati na fekk ay jullit yu bëgg a jaamu yàlla ñu yoo xam ne kenn ijbaaru leen ci ñoo ko tànnal seen bopp ñëw di ko def ay nit jug ci bismillah laïcité daan ne ñii liñ def du yoon kon gis nga kon yoon yi lay mën a won ñàkk solo laïcité léegi nag mu des ki jóge fee ne laïcité baax na ndax mi ngi ci jublu neutralité mi ngi ci jublu tëdd njaaxaanaay mais tëdd njaaxaanaay mënut a am ci jullit yàlla da koo tënk ba mënut a tëddeeti njaaxaanaay yàlla jullit moom yàlla daa bëggul ci moom dara mu def ko lu dul sukkandiku ci lim santaane moo waral sun borom ci diineem ji daf lay jox liberté ba nga am ko nag mu xañ la liberté bu njëkk bi mooy laa ikraha fi diin kenn du forcer kenn ci mu gëm yàlla waaye nag soo xasee ba gëm yàlla nag boo man lam yaxkum yi day daal di ñëw boo xasee ba gëm yàlla nag dégg nga habdu day daal di ñëw habdun min ibadina maanaam am na habdu boo xam ne nanguwul ne moom habdu yàlla la jaamu yàlla la waaye bis boo gëmee yàlla nag léegi da nga koy nangu te boo ko nangoo nag ah da nga dul nangootee maanaam nag sukkandikooti ci lu dul li la sang bi digal muy yàlla moo tax habdu googu xubudiya googu jaamu googu nekk ci lislaam mooy jaamu goo xam ne al xubudiyatul xurriya maanaam mooy jaamu goo xam ne dafay transformé wu doon liberté parce que jaamu yàlla dëgg nag mooy liberté moo lay may dindi la ci ak wéradi ndax mbooleem yu bon yi nga xam ne day wéradiloo maanaam dafa bon ci nit yooyu yëpp dafa nekk ci fii ma alxayru fii maxtaaruhu lmuxtaaru laa fi la si nufusukum taxtaaru nag mooy cagatu mooy tox mooy naan sàngara mooy yooyu yëpp nag boo duggee ci fi la yàlla tànnal nag xéwal yi daal di tàmbalee ñëw waaye nag yooyu yëpp day gën a gudd laïcité daal mooy li may caga bi mu mën a jël aw këyit dem cagatu ci te fekk lislaam aaye ko mu tënk lislaam ne doo ko fi aaye laïcité mooy li fekk nit mu xamal ko ne ko yow ci sa xel mu sell mi yaa war a organiser addina bi yàlla mi nga xam ne moonu tiim nag man damaa gëmul ne am na sax waaye bu amee sax moo xam waaye ñun comme am na ñu ko gëm ak ñu ko gëmul ci biir nañ bacc yàlla fee nu organiser ko suñu bopp seet ci ay xuquuq yi mooy nit ki sañ naa daggu tànkam nit ki sañ naa naan sàngara nit ki sañ naa cagatu nit ki sañ naa doon giir jigéen topp ko sañ-sañ yooyu nag boo kenn laalal nit te l'islam moom ñëwoon di xeex yooyu kon normalement laïcité amul benn compatibilité ak l'islam li ñuy tudde nag jikko yu baax yi ci yi ñuy jot na yu baax la ci laïcité loolu moom dafa fekkoon l'islam am ko ndax l'islam da ne laa ikraha fi diin
mooy kenn lañ dul forcé ku bëggut a gëm boo nekkee ci gëwél maanaam muhit boo xam ne l'islam a fay nekk itam boo bëggut a gëm kenn du la ci forcé kon déjà foofu laïcité am l'islam am na li ngëneel ci laïcité ñu koy tudd muy liberté yooyu dégg nga ki gëm itam dañ koy sàmmal ngëmam ki gëmul tamit dañ koy respecté ci ngëmam yooyu yëpp waaye nag jullit bi itam l'islam da koy imposer nag li mu ko digal mu def ko yooyu mooy yi nga xam ne bu ñëwee ci Sénégal li fi nekk maslaa fi ne dañ fay teg ay loi xam ne mënuñu ko fay doxal ñu permettre jullit ñi ñu bari ñuy def lañ bëgg bu ko defee nag jaar ci turu laïcité boobu nag ku def lu l'islam bëgg te ñoom neexuñu ko ñu ne laïcité xeet yu mel noonu daal bu ma la doon tënkal daal ci gàttal lii laa lay tënkal nga jéem koo seet nag noo koy faram-fàccee.